Bonjour, on se retrouve sur cette nouvelle vidéo. Aujourd'hui, nous allons parler des avantages et des inconvénients d'être dans la diaspora ou de vivre en Afrique. Ceci n'est pas une comparaison, loin de là. C'est juste pour vous dire qu'on peut vivre en Afrique en harmonie et bien vivre même en Afrique et être pauvre en Europe. Donc, il ne faut pas croire que la diaspora africaine roule sur l'or, que nous vivons aisément, que nous avons tous. Non, erreur. Je vais vous expliquer quelques exemples. Un exemple flagrant déjà. Quand on est en Europe, on paye son loyer. Il y en a qui sont propriétaires, mais combien de propriétaires par rapport à ceux qui sont locataires? Et je peux vous dire que les locations ici, c'est pas donné. Ici, on parle en termes de pièces, de mètres carrés. Alors qu'en Afrique, on peut vivre dans une maison avec une grande cour, comme je l'ai dit lors de ma vidéo de la dernière fois. Ou bien on peut louer un appartement qui est spacieux, très grand, avec beaucoup de surface et tout. Alors qu'ici, on parle en termes de mètres carrés. Des fois, on vit dans un studio. Des fois, on peut vivre dans un appartement. On parle en termes de pièces. Donc, je ne vous parle même pas des prix. Donc, déjà de 1. Donc, il y a une différence entre l'Afrique et l'Europe. La deuxième chose, il y a tellement de taxes en fait en Europe. Là, par exemple, je vous donne un autre exemple, la télé. Quand vous regardez la télé en Afrique, c'est gratuit. Mais nous, quand on regarde ici, de 1, on paye une taxe pour regarder la télé. De 2, quand on veut faire des options pour regarder les télés de chez nous, par exemple, en option, je vous donne un exemple, par exemple, si je veux regarder la télé sénégalaise, je le paye en option. Et pendant les matchs de Coupe d'Afrique et tout ça, c'est coupé. Donc, je suis obligée de prendre un autre abonnement pour pouvoir regarder les matchs. Donc, déjà, ça, c'est pas gratuit. Alors que vous pouvez regarder la télé gratuitement, vous ne payez rien. La deuxième chose, il y a une autre chose aussi que je vais vous expliquer. Ici, on n'a pas les moyens d'avoir des femmes de ménage parce que les femmes de ménage sont payées à l'heure. Oui, les femmes de ménage sont payées à l'heure. Donc, il faut être extrêmement riche pour avoir une femme de ménage. C'est payé à l'heure. Donc, ce n'est pas une femme de ménage comme vous avez en Afrique. L'avantage d'avoir des femmes de ménage qui peuvent rester avec vous toute la semaine. Il y en a même qui dorment sur place et que vous payez au mois. Nous, c'est par heure. Et je peux vous dire que des fois, l'heure, si je ne me trompe pas, souvent, on peut payer même 10 000 francs CFA, c'est-à-dire 15 € de l'heure pour avoir une femme de ménage qui vient juste pour faire 1 heure de ménage, 1 heure. Parce que le temps qu'il fasse, c'est 1 heure. Une fois que c'est terminé, il s'en va. Donc, il y a une autre chose aussi qu'il faut préciser ici dans la diaspora, ce que nous vivons ici. Tout le monde paye des impôts. Je m'explique. Même les gens qui disent qu'ils ne payent pas des impôts, erreur, vous payez des impôts parce que quand vous partez faire des courses dans les supermarchés, quand vous buvez votre café, il y a l'impôt qui s'appelle la TVA. Tout le monde le paye. Donc, les gens, peut-être que vous pouvez ne pas payer des impôts officiellement et tout, mais quand vous sortez faire vos courses, ne serait-ce que le café que vous buvez dans le quartier, vous le payez. Il faut bien regarder la facture. C'est marqué TVA là-dessus. Donc, il y a des avantages à vivre en Afrique. Parce qu'en Europe, tout se paye ici. Il y a des choses, rien n'est gratuit. Il ne faut pas croire. Même s'il y a des choses qu'on vous fait croire que c'est gratuit, ce n'est pas gratuit. Il faut bien regarder. Ce n'est pas gratuit du tout. Voilà. Donc, sama gars yi, comme d'habitude, après le français, je bascule vers le Wolof. maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm nag ci ñëpp, nag abonnement yeeg tout ça. Je suis très contente. Donc, maa ngi leen di jaajëfal ci loolu. Donc, tey li ñu war a waxtaanee vidéo bi li mu ciy waxtaanee tey jii nii moom mooy léeg-léeg nga nekk Afrique nga yaakaar ne ñu nekk ci diaspora bi dañoo nekk ci seen baddaxal man la seen lépp a baax seen lépp a kii bien sûr ñu ngi ci jàmm ñu ngi ci salaam mais dama la bëgg a xamal ni fi mu ne nii am na avantage yoo xamante ne am nga ko boo nekkee Afrique te ñun amuñu ko waaw. beneen avantage bi nga xamante ne moom moo ci gën a flagrant mooy mën naa laa jox exemple tey jii nii yow mën ngaa am jànq muy fanaan sa kër weer ba weer lay ñibbi këram wala par weekend lay ñibbi yaa ngi dégg jànq bi dina la fobeeral dina la toggal dina yóbbu say doom école dina la toppatoo daal lépp mais ñun fii amoo moyen bi amoo moyen jël jànq parce que fii jànq par heure nga koy fay mun na ñëw tey liggéey tey jii nii 1 heure de temps laa la wax de 1 heure de temps nga fay ko 10 000 francs muy 15 € de l'heure donc je te raconte même pas donc fii amuñu jël jànq boo waree jël ku lay téyel sa doom aussi par heure nga koy fay danga koy déclarer fay ay taxe fay lépp télé bi ñuy seetaan sax fii gratuite ñun dañuy fay taxe am na taxe bi ñuy fay boo xamante ne pour nga mën a seetaan télé boo jógee taxe boobu tey jii ñun ñi nga xamante ne dama leen jox exemple ñun boo dee africain sénégalais wala noonu nga bëgg seetaan télé Sénégal da ngay fay option da ngay fay télé Sénégal bi nga xamante ne da nga ko bëgg a seetaan te déjà bu kan bi jotee sax léeg-léeg marché sax doo ko seetaan dañ koy couper parce que xaw ma ban genre problème moo am diggante boobu noonu mais yow doo ko seetaan da ngay obligé demaat jëlaat beneen chaîne pour mën a seetaan marché donc bu leen foog ne ñun fi diaspora bi fi mu nekk nii fii nee naa la man li ma koy waxee chaque jour nit ñi di ma ree ngelaw bi ngay noyyi sax
da nga koy fay parce que ma jox leen benn exemple boo xam ne boo demee di defi course yaa dem de ca marché ba di jëndi supermarché woo fu mu mën a doon café sax boo ko naanee ci café ba ca angle ba foofu noonu da ngay fay li ñu naan TVA impôt la booy fay donc mën nga fa bañ a nekk nga ne yow ci kayiti doo fay impôt doo dem déclarer impôt yooyu noonu mais saa yoo xëyee suukar café loo mënti jënd café sax boo ko naanee ci restaurant wala nga fay lekk ci restaurant sax ci boppam dafa am lu ñuy wax TVA da nga koy fay donc déjà loolu yëpp mu nekk charge yoo nga xamante ne ñun diaspora bi ñu ngi koy dundee day doon ñu fi yenn salaire yoo nga xamante ne mooy salaire yu rëy a rëy yaa ngi dégg alors que Sénégal lu tuuti exemple kilo mburu lu mu fay jar te fii kilo mburu presque 1 euro waaw 1 euro am na quartier yoo xamante ne kilo mburu 1 euro muy 600 et quelque moom la fiy jar pour nga am kilo mburu waaw sama gars yi donc fii laa yemale vidéo pour mu bañ a gudd trop ndax souvent du mën a dugg bu baax ci YouTube bi ma di leen remercier bu baax a baax n'oubliez pas de vous abonner c'est là que je vais m'arrêter pour aujourd'hui merci de vous abonner et à bientôt merci au revoir